boo mënee àllaaxira te mënuloo àdduna ñu weddi ko ba mu set. waaw ndax yàlla gën a jafe àdduna kenn mënul ngéeju ci wàllu yàlla te doo mën a defar àdduna mënul nekk. waaw mënul nekk. walaw anna ahlal ilmi saanuuhu saanahum walaw azzamuuhu fi lqulubi la azzama walakin ahaanuuhu fahaanu wa dannasu muhayyaahu bil atmaa xatta tajahama. waaw loolu moo ci nekk. waaye xam-xamu jamono bu dëppoowul ak xaqaa'iqi jamono waccal ma. waaw waccal ma. waaw jógewul ci yàlla jógewul ci kenn ndax jamono yàllaa ko moom, nit ñi yàllaa leen moom, xaqaa'iq yi yàllaa leen moom. nga ni am nga xam-xam ba dëppoowul ak xaqaa'iqi jamono ma ni waccal ma. waaw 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 ndax jigéen ja dafa nekk ci ëttam bu xëyee rek bale ko ba mu set ni ko yonent bi digle an nadafatu min al iman. bu xëyee rek bale ko sëgg jël bale ko ba mu set suba su nekk ba boo doxee doo mën a for bant. ba mu demee ba bu sëggee bale ko bu siggee tëdd laaj na ndigal ndax mu bàyyi. ñu ne ko ndax am nga ko la ci remplacer mu ne aw ma ko te aw ma kattanu jël ku ma ko defal. ñu ni ko kon wutal bant takk ko ci di taxaw di bale. gis nga ni mu gàtti. xaqaa'iqi jamono mooy loolu. maa daan sëgg di bale muy set léegi bu ma sëggee bale sama ndigg metti ndax ma bàyyi bale ñu ni déedéet nu may def ci bant di taxaw di bale parce que bale kenn du ko bàyyi. noonu rek la li muy tuuti yépp àdduna yépp dugg nañ. ku néegu ñax defaratul wutal tabax, ku fas defaratul duggal oto. yéen ñëpp dégg ngeen ko. waaw donc nag ndax itam bëgg cosaan bu taxee nit ñëpp dugg oto jëm Ndakaaru nga war mbaam ah. du sotti de